dama jot vidéo bi ki ñu dénkoon Prodac mu ne ki ko tuumaaloon ne rapport bi da koo jam dañ koo daan 200 millions yu mu ko war a fay mais moom soxlawu ko du ko laal seexlu na alal jooju njabootam du ko laal waxul doomam sax waaye képp ku mu war a dimbali ci famille rek alal jooju bu ko laal nee na da koy jox ndonga daara yi ak victime yi loru ci coow li waaw li tax moom ñu seexlu alal jooju ñun ñu ñeme ko ñun ndonga daara yi ñun am nañ fidde moom li tax mu seexlu ko moo war a tax ñun ñu seexlu alal jooju et pourquoi citer les ndonga daara pourquoi ndonga daara yow alal ji nga seexlu après ndonga daara yi nga ci gis loolu dafa am lu muy tegtale wax ji yegg dafa ko moom comme yow seexlu nga alal ji mais maa ngi koy joxe ndonga daara yi c'est-à-dire ñoom seexlu wuñ dara quoi mais loolu dafa ñaaw ma ne ko yow boo seexloo alal jooju ñun ñu war koo bañ ba nga yoree 29 milliards yi sa xel dajul ndonga daara yi sa xel daju ko nga yor 29 milliards ñu defar loola ay tool sa xel dajul ndonga daara nga dem ba dugg ci ay procès diffamation ñu dig la alali jàmbur nga ne boo ko jotee doo ko lekk waaye doo ko jox ndonga daara yi kenn buggul benn waay ne ma non c'est que 29 milliards yi moom amul droit jox ko ndonga daara yi ndax loolu pour Prodac mais xaalis bee nag moo ko moom lew na ko bu ko neexee mu may leen xoolal esprit bu suufee bi Sénégal moo tardé nee na 29 milliards Prodac yi ministre bi amul droit jox ci waa daara parce que Prodac la waaye lii nag moo ko moom waaw lan mooy Prodac yow xam nga sëñ daara yi ñun sëñ daara amul droit ami tool ñun ñu ne ñun amul droit ci Prodac te mbër yi laa wax de mbër yi dañ leen a woo boole leen ci programme Prodac loolu koy Xaadim Njaay laa dégg ma wax ko Xaadim Njaay mbër nee na dañ leen a woo ne leen ut leen suuf nee na Tapha Tine dem wuti suuf si tool ni ñay pour ñu financer ko mu bay tool yooyu sëñ daara yi waruñoo am tool daal xaalisu Prodac du pour sëriñu daara yi waruñoo am ci suuf waruñoo am ci tool mais nañ xaar bu xaalisu sarax génnee bu ñu wóoluwul nga xam ne mën naa am lekk dee lay tudd jox ko waa daara d'accord na ko dégg nañ la c'est-à-dire caaxaan yooyu baaxul loolu ñaar da cee feeñ non seulement ñàkk a leeral mais xeeb aw nit woo xam ne yéene woo leen lu dul ay sarax ak alal ju wóoluwul te bi nga yoree li ñëpp bokk nga xam ne liggéey moo ko tax a jóg Prodac pour ay tool la mais wutal sëriñ daara yu am ay tool benn dof taxaw fële naan loolu amul droit jox ko sëriñu daara amul droit jox ko donga daara pour lan amul droit jox ko donga daara xanaa du affaire tool loo mën a jox ay mbër pour ñu ut suuf ñu financé leen sëriñu daara bi amul sañ-sañ ñu financé ko mu bay ay toolam ñun ñu dëkk Jolof xam baykat ya fa nekk xam na boo fa amee suuf am ku la financé buur ngay doon nga fas yéene di jox sarax taalibe yi ba kañ esprit bi fii ak mi ngi fiy des kay affaire daara nii rek lay mel du mas a avancé mooy li ñëpp bokk buñ koy gérer waa daara buñ ci am benn sañ-sañ waaye bu sarax yi ñëwee jox leen ko daal ak lekk dee yàlla ci yàlla musal sarax yooyu na ko jël rek moom njabootam su ko defee nag